Saloum Dieng, membre du cadre unitaire de l'islam au Sénégal. est-ce que mën nañ ñëw si solo li nga xam ne taw bi nga xam ne dëkk yi waaw dañ fi ñëw ànd ak suñu président Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Amine ak mboole seen kuréel yi nga xam ne ñoo ne ci biir cadre bi comme ni ngeen ko xamee cadre bi dafay kuréel boo xam ne dafa lëkkale kër diine ci Sénégal ak association yi gën a mag ci wàllu diine ci réew mi ak ay borom xam-xam yu mag yu ne ci jàngu yu mag yi ci réew mi. tey nag ñu ñëwoon fii ci institut islamique bu Dakar grande mosquée am ndimbal loo xam ne dafa jóge woon ci kuréel bi ginnaaw bi ñu ci amee ñu ci jàppalanteel muy benn kuréel bu mag bu ñu wax OSIWA ñu ñëwoon fi ngir jël lu mat téeméer ak juróom fukk yoo xam day sellal ay loxo nit ñi di ci mën a sellal seeni loxo ci bërëb yi nga xam ne mbooloo dañu fay daje lu mel ni daara yi ak jumaa yi ñu gisoon ni loolu ku koy def da ngay wut bunt mbir mu ne day am bunt te buntu daara yi mooy fédération bi ak ligue bi buntu imaam yi mooy ñaari kuréelu imaam yi nga xam ñoo ne ci réew mi muy kuréel bi nga xam ne moo lëkkale imaam yi ak prédicateurs yi te oustaz Dame Dia jiite ko ak kuréel bi nga xam ne moo lëkkale imaam yi ak borom xam-xam yi te imaam suñu wayjur Cheikh Moustapha Gueye jiite ko loolu daal moo war a doon jotaay bi kuréel bi yemul ci jox leen loolu rek waaye yomb jox na leen sax lu yombal mbir mi àgg fa mu jëm loolu yëpp nag ginnaaw yàlla bu ñu ko réussiré dafa am kuréel bu mag boo xam ne moo nekk suñu ginnaaw di ñu jàppale muy kuréel boo xam ne lépp saytu doomu aadama di sonn ci doomu aadama di lëkkale di saxal jàmm ci kaw suuf ñoom dañ ci yëngatu loolu moo war a doon jotaay bi fii ñoom ñëpp teew nañ fi rafetlu jotaay bi suñu mbokk oustaz Dame def jëf ju rafet ndax biñ ko joxee kàddu ci turu kuréel bi mu jëlee dañuy tey bu ñu dajee man ak Sëñ Moussa day mel ni benn kuréel la loolu da mooy wane waxdatul umma loolu mooy wane benn jullit ñi loolu it moo tax cadre bi jóg ndax cadre bi ñi ne ci biir cadre bi am nañuy juma am nañuy daara mais xam ni kuréel yooyu daj li ñu daj ci réew mi ak li ñuy daj ci jumaa yi ak li ñuy daj ci daara yi moo tax ñu ne lañ leen ko jox ñu yombalal ñu liggéey bi loolu daal moo waroon jotaay bi tey fii ci institut islamique ñu ngi leen di sant. Merci, président du cadre unitaire de l'islam. Nous nous sommes réunis aujourd'hui dans ce lieu symbolique pour une cérémonie de remise de dons composée de kits de mains de lavage dans le cadre de la lutte contre la Covid-19. Le cadre unitaire de l'islam au Sénégal, comme vous le savez, est une association qui regroupe l'ensemble des communautés religieuses que compte le Sénégal, mais aussi les grandes associations islamiques de différentes obédiences, que ce soit soufis ou réformistes, des chiites, mais aussi des intellectuels et des hommes d'université qui ont pour credo le regroupement, l'unité des musulmans. Et vous savez, dans le cadre donc, de la lutte contre la Covid, cette cohésion des musulmans, mais cette cohésion nationale est très importante. C'est par rapport à cela donc, que nous avons, en partenariat avec l'appui de notre partenaire OSIWA, offert 150 kits à l'ensemble des associations d'imams, les deux plus grandes associations d'imams dirigées par notre père Moustapha Gueye et Imam Dame Dia, mais aussi les associations d'écoles coraniques dirigées par Moustapha Lo et l'ensemble des associations islamiques en tout cas qui sont derrière eux pour venir les appuyer dans la lutte contre cette pandémie. Vous savez, avec l'assouplissement des mesures de confinement, les milieux en tout cas où se regroupent les musulmans comme les mosquées ou les daras sont des milieux vulnérables. C'est par rapport à cela donc, que nous avons pensé qu'il serait important de s'adapter avec le virus, mais de ne pas laisser le virus aussi nous envahir. Donc c'est dans ce sens-là que nous avons apporté notre appui à ces organisations pour que ces mosquées puissent être dotées de kits de mains de lavage de mains du moins, pour en tout cas éviter aux populations un envahissement en tout cas du virus. Donc c'est par rapport à cette situation-là que nous sommes réunis aujourd'hui en présence des plus hautes autorités religieuses de ce pays, de différentes obédiences, pour en tout cas venir à bout de cette endémie. Et c'est un premier geste, un geste symbolique. Et nous pensons que d'autres associations et d'autres gestes vont suivre, en tout cas pour permettre à toutes les en tout cas aux populations de se prémunir envers ce virus. Comme vous le savez, nous n'avons pas encore de remède contre ce virus et le moment n'est pas au relâchement. Le moment est encore à la lutte contre la pandémie.
Et le fait d'assouplir les mesures, les mesures de confinement ne doit pas pousser les gens au relâchement. C'est pourquoi nous avons pensé que cette période est propice pour que les populations soient plus sensibilisées dans la lutte contre la Covid-19. Et c'est dans ce stade-là que rentre l'acte que nous venons de poser avec les différentes associations islamiques contre le Sénégal.